spécial Ramadan chez Awa Dia da nga bëgg di ndogu melni yaangi sa biir kër Sénégal café Touba gi fi bisaab bi di dàq fee ñoom beurre Sénégal ñoom mayonnaise ak xeetu togg ndogu yu safi nag dawsil gaaw ndax taalibe Baay Ablaay Thiaw bi moom ku ko xam ne marchandise am du lambu adresse bi nag fenn rekk la ci dax la Massira 1 te soriwuñu dara kër Sëñ Touba gi wala nga contacter ñu ci sunu numéro bii di affiché ci suuf chez Awa Dia daal mooy Sénégal ci biir Maroc. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taaliba yi mbokki internet yi DMTV ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen siyaare ci koor gu mag gi muy weeru tedd bi weer bi nga xam ne weeru promotion la ñu ngi leen di siyaare ñëpp di siyaare sëñ Alaaj Ñing mi féete ci wàllu caméra bi ak sëriñ Moor mi yor wàllu lumière bi ak ñi bokkal liggéey bi di nuyu bu baax directeur programme sëñ Abdoulahi Diop. mbokk yi ni ngeen ko waxee ñu ngi seen émission waxtaanu koor tey nag muy suñ ñeenteelu li nga xamante ni mooy ñeenteelu numéro ñeenteelu jotaay waxtaanu koor ñetteelu numéro bi ñu génn xaman ngeen ne ñu ngi wan ci li nga xamante ni mooy ngëneeli koor yaakaar naa ne fi ñu ci tollan mooy wàllum laylatul xadar ak la ca aju ak maanaam mbaolem ngëneel yi nga xamante ni moo nekk ci biir weeru koor yi daxañu ci waaye foofu yi la ñuy teg continuer indiwaat leneen ci li nga xamante ni mooy njariñul koor ndax koor dafa nekk lu mag ndax Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar day wax ni sahru ramadan ne boo ko àddadee siin gi ra mim daat alif noon juróom-ñetti araf la mi ngi dëppook juróom-ñetti bunti àjjana boo gisee alxuraan boo ko àddadee alif laam xaaf ra hamza alif ci kanam ak noon lay jox juróom-ñaar mi ngi dëppook juróom-ñaari bunti sawara nee na képp koo xamante ni dangaa koor boole di jàng alxuraan den la tëjal li nga xamante ni mooy den la ubbil li nga xamante ni mooy juróom-ñetti bunti àjjana yi waaye itam daal lay tëjal li nga xamante ni mooy juróom-ñaari bunti sawara yi kon woor di jàng alxuraan day lu am solo waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ni raihatu fammi saim atyabu min indallahi min rihil misk yent bi nee na ki koor ba nga xamante ni kooram toll na ci wàllum ngoon ndax foofu boo fi accès day ñuy gis xetu gémmañ gi xet googu génn ci gémmañu ku woor nee na moo gënal yàlla li nga xamante ni mooy parfum misk nag buñ ko doon xayma mooy parfum bi nga xam ne mooy première classe mooy parfum bi gën a cher kon loolu kawe la ci sunu borom waaye dëppoo nag waxi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul nee na sahida xaalixil wara lissaa'imin fi ramadana birdahu qaa'imin ibaatuhum indal ilahi waafira naalul muna fi darajatil axira Sëriñ Tuubaa nee na yàlla seede na ni yàlla mi nga xamante ni moo bind mbindee fi lu mu seedeel mooy ñi nga xamante ni maanaam ñiy woor ngërëmam seede na ko ci ñiy woor maanaam daal maanaam tamponge na ko maanaam validé na li nga xamante ni mooy ngërëmul sunu borom tàmpe na ko ci ñan mooy ñi nga xamante ni bii ñooy woor nee na seeni may bu ëllëgee amal xiyam nee na dañ koy jal day bari lool dañ koy jal kenn du ko mën a natt kenn du ko mën a peese dañ koy jal def ko ay jóor yu bëree bari nee na jóor yoo xamante ni ay xéewal lañ cay am ca daraja yoo nga xamante mooy darajay àllaaxira kon foofu dañ ciy tënkee ni koor lu gën a kawe loolu amul fenn promotion bi ci am gisuñu ko fenn ci leneen waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ni nawmu saa'imi ibadatun wa sumtuhu tasbihun wa amaluhu mudaafun wa du'aahu mustajabun wa sanbuhu maghfurun ndonte sax hadis dafa am ñu wax ne daif la hadis daif boo ko déggee mooy hadis boo xamante ne ñu ci laam-laame ndax Yonent bi ko wax wala déet waaye ala kulli haal ak lu ci mën a am
lim ci bëgg a wax foofu dani nelawi kii woor nee na ak jaamu yàlla la waaye noppi gi muy noppi ak sàbbaal suñu borom la mooy subhanallah waaye jëf ju mu jëf rek dañ koy ful waaye ñaan bu mu ñaan dañ koy nangu waaye ay bàkkaaram yépp dañ ko koy jéggal nga xamante ni loolu mooy dëppook waxi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul muy wax ni amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa naama nee na koorkat mooy li nga xamante ni moom la nit ki li gën nit ki di ki sàkku ngërëmul suñu borom ak xéewali suñu borom nee na mooy koor waaw naan daal boo bëggee am ngërëmul suñu borom ak tawféexi suñu borom maanaam del woor d'accord kenn ku ne xam na ni day ak wér ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na digal waxambaane boo xamante ni toll na ci am soxna ca munta am soxna mënu koo takk moo xam finance la wala mënu koo yor lu mu koy digal mooy ngay woor te am na yenn hadiis yu wax ni woor leen di ngeen wér nga xamante ni wér di yu bari boo gisee ci koor gi daanaka day xaw a dem disparaître ndax koor gi day faj koor day faj waaw kon koor dafa am solo waaye ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki koor am na ñaari mbégte benn mbégte bi mooy bu ndogoo ndax kenn ku ne xam na ni boo wooree bay bëgg a ndogu moom maanaam ba xam ne léegi fii ndogu jot moom da ngay kontaan gu doy waar nee na boobu benn la ci ki nga xamante ni maanaam day woor waaye ñaareel bi mooy bu dajeek sunu borom waaye Serigne Touba mi nga xamante ni moo wax ni dafa roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam xarfan bi arfin nga xamante ni ay waxam la mu waxam ne rek maanaam dama ñëw ngir yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ni ay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day dëppoog li nga xamante ni mooy mbindum ku tedd ki muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it da cee addu lu mu wax dafa wax ni lim ci wax dafa wax ni moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul daa wax ni lakkum la dal futuri wa liqaa'u yaa xawmi farxataani birtiqaa'i nee na am ngeen ñaari mbégte mooy booy dog ak bu ngeen demee ba àgg ci seen borom ñaareelu mbégte boobu waaye day dëpp wax Serigne Touba ji mi wax ni faasal lasina xaafasu ala siyaam sahran bihi uxliqa baabun lil iyaam dégg nga nee na yaraw na afdalal futuri fil xubuur wa fil qiyaamati min al muqnil kabir nee na ñi nga xamante ni maanaam dañoo wattu koor di def koor comme ni mu ko waree respecté ko nee na ñooñee kat nee na am nan maanaam ay ngërëm yu kawe waaw maanaam texe nan maanaam am nan texe gu kawe daal ba pare li ci gën a doy waar ndax nee na koor googu kat weer woowu kat mooy weer wi nga xamante ni sunu borom day tëj li nga xamante ni mooy mbooleem bunti ayib ay musibaat yi yëpp seetaaneeg lépp loo xam day yàqal jullit bi maanaam dañ koy jatang kon loolu day weer wu am solo waaye nee na ñi maanaam dina am ay ngëneel ay ngërëm yoo xamante ni bu ñuy faatoo ba nekk seeni bàmmeel dina am ay ngërëm yu am solo yoo xamante ni bu ñu faatoo rek lañ koy mën a am waaye itam bu yemal xiyaamee dina am ay tawféex yoo xamante ni day jógee ci suñu borom bi nga xamante ni mooy aji koomal ji waaye itam suñu borom bi nga xamante ni bi mooy aji màgg ji waaye loolu mooy ngëneeli koor waaye ngëneeli koor dafa am lu ci bokk lu ci am ba des li ci am ba des mooy ci maanaam communauté mouridisme dafa am ay tawféex yu ci feeñ ci mboolem ci weeru koor balaa loolu sax dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy jot na cee xew lu mel ni xare Badar xewoon na ci fukki fan ak juróom-ñaari waaye itam bokk na ci xew-xewi murid yi muy wirdul maxuus bi nga xamante ni moom mooy wirdu murid sunu borom dogal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko joxe woon Cheikh Ahmad Bamba ci weeru koor waaye nee na mi ngi ko sosee woon yoonu murid googu ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox li nga xamante ne bi mooy wirdul maxuus bi wasati rasulullah nga xamante ni nee na bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jox nee na géntul tëddul nelaw jox ko mais da koo gis jëxëran ni may jàkkaarloo ak caméra bi nii la jàkkaarloo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu teg ko ci ay loxoom kon bokk na ci ngëneeli bis bi waaye itam bokk na ci ngëneel yi nga xamante ni bi maanaam mooy bis bi nee na ci la Serigne Touba Xaadimu Rasuul dajee woon ak ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall muy ñaar fukki fan ci li nga xamante ni maanaam mooy weeru koor gi nga xamante ni ci zahir lañ wax ndax baatin bi jégg na li nga xamante ni mooy suñu xam-xam waaye li nga xamante ni ci zahir keroog bi nga xamante ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi ngi gisanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi tombe woon ci ñaar fukki fan ci li nga xamante ni mooy weeru koor tombeeg fekk yoonu murit mi ngi doog a am at ndax boo xoolee maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ñeent fukkeelu xalifa mooy ñeent fukkeelu taalibe Serigne Touba ci zahir comme ni nga xamante ne Seydina Omar moo nekk ñeent fukkeelu jullit ci lislaam kon loolu bokk na ci li nga xamante ne bi mooy ngëneeli koor gi waaye nag ku wax koor
waaye nag di nga wax li nga xamante ni maanaam mooy sàkkatul fitri maanaam mooy asakay li nga xamante ni mooy muurum koor nag mu nekk loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo wooree ba koor gi jeex nga mën koo joxe ca joxe woo ko nee na sab yoolu su yoolu koor mi ngi ñu aj diggante asamaan ak suuf dara mun koo yëkkati dara mun koo jotal ci yool bi ca suñu borom ca nee na joxe woo li nga xamante ni li koy tàggate daal mooy li nga xamante ni mooy muurum koor nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ni sunna la ca lu war la waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal ci képp koo xamante ni mën nga ko nga daal di koy génnee moo xam góor nga moo xam jigéen nga moo xam mag nga moo xam ndaw nga waaye ni ñu koy génnee mooy saan boo ko déggee mooy ñaari kilo la am ñu wax ne ñaari kilo ak 40 grammes waaw am ñu ne ñaari kilo waaye am ñu ne ñaari kilo la ak 40 grammes ci lañ koy génnee bopp bu nekk waaye borom kër bi moo koy génneel soxnaam génneel ko ay doomam moo xam xale la moo xam mag la moo xam woor na moo xam wóorul ñëpp yaa leen ko war a génneel ak képp koo xamante ni yaa ko war a dundal yaa ko war a génneel li nga xamante ni mooy muurum koor moomee waaye jaam dina ko génnee waaye itam gor dina ko génnee waaw xam naa ni gor ak jaam moom amutut waaye xalaa kulli xaal lu yëpp ñoom ñëpp dañ ko war a génnee waaye ci leen lañ ko war a génnee ñu ngi ko génnee ci li nga xamante ni mooy dugub wala mboq wala tàndarma wala adas mooy lant moom waaw wala ceeb maanaam ci leen koy génnee maanaam li yaa ngi koy génnee ci li ëpp waa dëkk ba li ñuy dundee comme Sénégal boo ko doon génnee sàkkaat mën ngaa boo génnee ceeb baax na ndax ceeb la ëpp lu Sénégal di dundee jamono juñ toll nii xañ na ay jamono dugub la ëpp lu daan dundee waaye jamono juñ toll nii yaakaar naa bu nu juumut ceeb mooy ëpp li nga xamante ni maanaam moom la ñuy dundee waxtu wi ñu ko war a génnee nag dañ kaa war a génnee bu maanaam mën nañ koo génnee bu korite gi desee ñaari fan wala bu desee benn fan wala ci bisub korite bi avant ñuy julli ji ndax dañoo bëgg nga teel koo génnee ndax lu tax bu ko defee faqiir bi ki nga xam ne dafa ñàkk bu ko defee mu mën a kontaan nga mën a jot li nga xamante ni mooy sàkkaat fitri boobu mooy muurum koor moom mën cee jëndal ay doomam luñ sol wala lu bëggee faj yenn aajo mu def ko kon li gën mooy nga teel koo génnee su ko defee ñu mën cee lijjanti seeni soxla ndax waaye nag boo bàyyee ba julli ji ba ñëw nga génnee ko dañuy wax ne loolu du sàkkaat li muy doon mooy sarax kon ñu gën koo bàyyi xel waaye liñ ci mën a jàngat encore ba tey ci li nga xamante ni maanaam mooy weeru ko sàkkat fitri googu muy muurum koor mi li ma ko waxee léegi rek day tax maanaam ñëpp nekk ci mbégte ndax bu ñu ko génnee ñi am bu ñu ko génnee jox ko ñu amut ñëpp dina nekk ci mbégte waaye bu ñu waxee sàkkat fitri waaye dañuy wax julli gi salaatul iidayni mooy julli korite gi julli gi nag ñaari rakkaa la ñaari rakkaa yu nag amul nodd waaye itam amul iqaam nee na imam bi day rakkaa bu njëkk bi da ci kabbar juróom-ñaari yoon maanaam juróom-benn la ak takbir ihram bi mooy bi mi kabru armal gi waaye nag kabru armal gi rek lay yëkkati ay loxoom mais yeneen yi moom du yëkkati ay loxoom waaw maanaam kon première rakka bi bu njëkk bi juróom-ñaari takbir lay doon waaye bu dee ñaareel bi nag juróom-benn la maanaam juróom la ak bi nga xamante ni mooy kabbar bi ngay def allahu akbar boo indi ci deuxième rakka bi liñ ci war a jàng nag mooy benn bu njëkk bi jàng sa bisma wala ñaareel bi nga jàng ci wa samsi wa duhaha wala yu mel noonu ay tegginam nag war na booy julli ji maanaam dañuy wax ne bu dee tabaski la dangaa war a dem jàpp koor ba ñëw ba rey sa xar daal di dog ci li nga xam mooy yàpp bi waaye bu dee korite la bala ngaa dem rek ngay jël li nga xamante ni mooy tàndarma nga daal di ciy dog wala loo xamante ni maanaam daal mën nga cee dog li nga xam ne koor gi bokk na ci ay tegginam nga sol yére yi gën a rafet ci sa yére yi ci gën a taaru nga sol ko sopp na nit booy dem bu fekkente ni yoon wii nga jaaree booy wëlbatiku na nga jaar waneen yoon wudul woowu mbokk yi kon loolu mooy sunu ñeenteelu numéro muy waxtaanu koor ñu ngi leen di tuubalaat bu baax a baax di leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal korite ak jàmm di ñaan lu ñu ñaan ci li nga xamante ni mooy weeru koor yi suñu borom nangu ko suñu borom jéggal na suñuy bàkkaar di wax rek lépp lu ci jub rek sunu borom la waaye lu ci dëng rek ñun ñu xeebu ñi ca xam-xam bi néew lool moo tax wa ma arana il islah mastata'na wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu